Contact 77 732 92 37. Adresse mail sunupeopletv@gmail.com. Sunu People TV, l'actualité en temps réel. mbokk yeeg xarit yi jërë ngeen jëf ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax ci seen ànd bi ngeen ànd ak Sunu People TV. Sunu People TV nag tey mu dikkaat ak yéen ci li gën a fës ci ay xibaar ci internet bi. xibaar yi gën a fës ci internet bi nag ñu ngi koy dooree ci Magal Touba 2020 ndax xam ngeen ne kii di Serigne Saliou Thioune moom Cheikh Béthio gannaaw bi nga xamante ne moom jël na lenge yi ba kii di Serigne Mountakha Mbacké daal di koy wax ne ko na nga jiitu ñëpp topp sa gannaaw moom nag mu ngi nekkoon ci wàccaayu màggal gi waaye nag ci kaw li nga xamante ne mu ngi koy waaj nag yëkk yu mel yi mu waroon jënd yëpp daf ci am lu tolloo ko 20 nag ak lu topp yoo xamante ne dañ ko sàcc ay nag la woon yoo xamante ne daf ko dénkaane woon doon xaar li nga xamante ne moom moo di màggal bi pour mu mun koo indi moom nag ci dibéer bi la ñu l'observateur daal di xamal ne sàcc nañ ko ci lu tolloog 20 nag ak lu topp waaye nag moom mi di Serigne Saliou Thioune def na ci li nga xamante ne moom moo di li ci war maanaam def na plainte contre X. ba tey ci xibaar Ousmane Sonko bokk ci ñi nga xamante ne ci Sénégal fii mën nañ ne ci opposants yi ñu gën a ràññee la ba am na ci sax ñoo xamante ne jàppe nañ ne moom mooy chefu opposants yi moom nag ci semaine bi nii dafa demoon fi nga xamante ne moom moo di Daaru Muxti doon ziyaar ji ñu ci bëri nag dañu am njàqare ndax daf ci am ñoo xamante ne dañu waxoon Ousmane Sonko salafiste la Ousmane Sonko gëmul dara ku ci mel ni Mame Gor Diazaka waaye Ousmane Sonko nag dafa mel ni tontu na ndax ci gisee boobu nga xamante ne doon na ko gisee ak sëriñ bi nekk ca Daaru Muxti moom nag xamal nañu ki nga xamante ne moo doon jottali ne Ousmane Sonko moom taalibe ki nga xamante ne moo di borom daaru la donc mun nañ jàpp ne kon Ousmane Sonko mu ngi bokk ci tarixa bi nga xamante ne moom moo di tarixa murit gannaaw kàddu yooyu nga xamante ne ki doon jottali moo ko wax foofu ca bi mi jàkkaarloo ko sëriñ bi ca Daaru Muxti. ba tey ci mbirum Ousmane Sonko ki nga xamante ne moom moo di Mansour Faye ñoom dafa mel ni seen diggante fan yi xaw naa ñagas ndax Mansour Faye dafa toog ci benn émission ba ñu ko invité ñu ne ko li nga xamante ne yaa ngi koy jiite est-ce que bu la of nag woon tey da nga dem wuy ji ngir leeral ndax li nga xamante ne dégg nga ko ci wàllum Covid bi yëpp ndax nit ñi nee nañu li nga ko waroon jaarale woo ko noonu moom nag li mu tontu journaliste bi mooy buñ ma woon tamit du ma dem loolu nag Ousmane Sonko jàpp ne mbirum arrogance la ndax nag moom amul ministre amul goro amul rakk ci Marème Faye Sall Mansour Faye ci dëkk bi la dëkk doon ministre ñun ñoo ko def li mu doon bu fekkee ne tey nit ñi dañu xalaat ne la muy def jaaru yoon war naa mën a dem wuy ji fi nga xamante ne moom moo di of nag su ko defee ju càmbar ko waaye ba tey Mansour Faye moom tamit mayul sax Ousmane Sonko mu daaneel ba ñu ko invité ci émission matinale boobu ca 2STV moom nag xamal na ñi nga xamante ne ñoom ñoo di sénégalais yi ne Ousmane Sonko boo xamul looy wax da ngay noppi te am na loo xamante ne sax dina ko wax tey ndax moom wax na sénégalais yi ne Ousmane Sonko mus na ko sollicité ngir mu jàppale ko mu am audience ak ki nga xamante ne moom moo di président Macky Sall loolu nag bi ko journaliste bi laajee kañ la ak far la woon ak ban at la woon dafa ne du ci wax waaye Ousmane Sonko xam na Ousmane Sonko tamit génn def beneen sortie moom tamit dafa ne sax sénégalais ñu ngi ko doon ñaan ne ko bu mu wax waaye am na loo xamante ne nee na faw mu leeral ko ndax moom dafa jàpp ne kii di Mansour Faye du wax katu dëgg li muy wax yëpp dara du ci dëgg moo tax mu de wax ne il faut mu tontu ko ndax nag bu fekkee ne Macky Sall da ko recevoir Ousmane Sonko moom ci boppam mu ngi ñuy xamal ne Mansour Faye na wax kañ la ban at la ak fan la woon fu mu toogee ak moom ba koy wax na ko jàppale ngir mu mën a gis kii di Macky Sall. ba tey ci ay xibaar ci jamono bi nga xamante ne moom mooy conseil présidentiel ba ñu defee foofu ca Sicap ca Diamniadio président Macky Sall daal di nay xamal ne dañuy retirer li nga xamante ne moom moo di car rapide yi ci circulation bi loolu yëpp mu teg ko nag ci li nga xamante ne moom moo di yeesal bi nga xamante ne mu ngi koy yeesal lii di capitalu Ndakaaru Njaay waaye car rapide yooyu nag la mu xamle mooy li nga xamante ne moo koy remplacer moo di BRT yi mooy bus transport rapide yi nga xamante ne moom mooy daw jamono ji nga xamante ne car rapide yi jóge nañ fii ci diggante banlieue bi ak Ndakaaru Njaay fii ci biir ville bi. ba tey ci xibaar ci internet bi kii di Kati Chimère Diaw ñu gënoon ko ràññee ci film boobu di Un café avec te jamono ji muy liggéey foofu ci 2STV en tant qu'animatrice moom nag def na ay seede yu rafet ci plateau Vous et Nous doon wax ci ki nga xamante ne moom moo di ex jëkkëram ndax nag nee na nit tamit mais bu fekkee ne tàggu am na war ngeen mën a tàggatoo ci jàmm te nga bañ a fàtte la nga xamante ne daan ngeen ko dund ci biir néeg beeg la nga xamante ne daan na la ko defal ci lu baax bu divorce am rek nga daal di koy jàmbu moom daal nee na mu ngi gërëm ki nga xamante ne moom mu nekkoon na jëkkëram ndax nag ci liggéey dong la ko doon tàggat ak jàppal te bul bàyyi mbokk yi xarit yi jërë ngeen jëf ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax ci ànd bi ngeen ànd ak Sunu People TV woy leen di abonné ci Sunu People TV.